jërëjëf mbokk info réew mi mbokki Sénégal ñoo ngi toog ak koo xam ne duñ ko présenté Sénégal di Abdou Lahad Ka monsieur le maire Abdou Lahad Ka di maire bu nga xam ne moom mooy Touba Mosquée nga xam ne tey ñu nar a waxtaanee lépp lu jëm ci actualité rawatina ci diwaanu Touba monsieur le maire maa ngi lay nuyu. waaw jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu bépp jullit di nuyu bépp taalibe boo xam ne nii wala ngay soppee boo xam ne fonk soppe Serigne Touba nga bu ñëwoon ci màggal gi wala sa xel nekkoon ci nga bëgg a ñëw te mënoo ñëw di sant aussi ñi nga xam ne ci turu Serigne bi ñëw taalibe lañ wala ay jullit yoo xam ne jógoon nañ ñëw ci Touba siyaare si ci màggal gi màggal gi comme ni ko borom màggal gi santaane di ñaanal ki nga xam ne moo fi Serigne Touba tey di Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké xalif général de Mouride yàlla na fi yàgg te wér te ànd ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñoo fi nekk te ay bokkam te doon àndoon ak moom di yëngu ci màggal gi ba mu mel ni mu mel di sant aussi di wax ci porte-parole bi nga xam ne moo nekkoon coordonnateur bi muy Cheikh Bassirou Mbacké ak comité de organisation bi nga xam ne ñoom la ko tegoon ci seen loxo dañ ànd ko ak commune bi ànd ko ak administration bi ba lépp àgg ba sëriñ bi joxe waat ndigal woote sant mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci doon yëngu ak ñi ma ko tegoon ci seen loxo ñaanal leen sant leen te di ci wane mbégte mu réeréeré ci code bi avant màggal gi am na wax yu jugoon muy yaatal bi nga yaatal li nga xam ne mooy mbedd yi am ñu fa doon jaayee ñu jugal yaatalaat mbedd yi mu amoon coow lu bari. waaw muy dëgër piir bi indi na coow lu bari mais waaye ci coow li ñaar rek la ñi nga xam ne laal nañ seen si jëlee nañ leen fi ñu nekkoon te xëy na bu ñu foon jóge ñooñu du leen neex ñi nga xam ne amoon nañ ci ay intérêt aussi te intérêt yooyu nit koo laal ay intérêt mu réagir noonu jamono ko baaxoo mais coow li amul solo du dara li ëpp solo rek mooy ni ñu ko defee ak li tax ñu def ko xalif général de Mouride moom mooy Serigne Touba mooy jawrinu ji fi nekk tey ci bopp yoonu Mouride communauté Mouride bi yëpp moom la ñuy déglu mu jël kàddoom jox ko porte-parole Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadir woo ma ba ma ñëw moo Cheikh Bass nekkoon nañu taxaw ci dëkk bi ci fépp foo xam ne dara nekk na fa te waru faa nekk na dañ ndax dëkk bi ni mu mel ci xaw na doy waar mbedd yi fatt na kenn mënatul dem kenn mënul dikk boo jaaree ci mbedd te sëriñ bi dafay bàyyi xel ci loolu ndax saa bu déparé këram jëm si ci jumaa ji saa boo ko nuyoo dana la wax dara ci tali bi la preuve bërki démb ba Baay Faal yi di yóbbu seen addiya dañoo yóbbu seen addiya mu sant leen ci liñ weesu ci màggal gi sant leen ci addiya diñ joxe xamal leen ne leen ni liggéey bi ma waxoon Abdou Lahad Ka pour mu def ko waxoon ko Cheikh Bass ne ko na ko def ngeen def ko sant naa leen ci waaye na ngeen ci ànd ak moom te continuer di ko saytu ba mu sàmm ba dëkk bi nii mu mel mu continuer ci mel. beneen bi moom mooy problème facture courant bu Touba. waaw xam nga facture courant bi mooy li ñu doon wax ci réunion de évaluation bi ak ministère de l'intérieur sax wax na ci defe naa ne ci ni ñu ko waxee ak ni ñu ko déggee dafa amoon ak yow ba ministère bi sax nee na ma woo naa chute bi nga xam ne moo waxoon wax ji ne ko li ma wax ak li Abdou Lahad Ka wax maire benn la donc ba sama directeur cabinet démentir na ne lu demewul noonu amuñu ay juyoo ci wax dama wax ne facture Touba courant bi mi ngi nekk 4 milliards 900 et quelques millions 5 milliards yu manqué tuuti suñu budget matul 4 milliards 500 la budget bi bépp buñ ko dugaloon ci facture éclairage public bi mënu ko fay mënu ko couvrir loolu laa wax ministre bi ne waaw wax nga dëgg ndax nekkoon naa ministère de l'énergie xam naa ne facture yi mënul ko budget Touba budget commune bi yëpp mënu ko fay loolu la ministre bi wax donc nag bi ñuy xëy na am na ñoo xam ne déggewuñu ko noonu ñu defe ne dafa am polémique
bu nekk ci entre Abdou Lahad Ka ak ministre de l'Intérieur Aly Ngouille fekk du noonu bi ñu xëyee nag ñu bind ko ministre bi ci boppam man moo ma ne man de wax naa sama directeur cabinet mu démentir parce que gars yi dañoo defe ne li nga wax ak li ma wax du benn te li nga wax loolu laa doon confirmer moom laa doon dëggal li ci des mooy yeneen facture yi nga xam ne commune Touba da ko war a fay Senelec muy infrastructure publique yi nga xam ne commune bee war di gàddu facture yi muy lu mel ni chaise commune bi ak garage yi ak yenn hôpitaux yi loolu yenn di poste de santé yi loolu commune bi amee lu ci Senelec benn dërëm mi ngi fay ay facture am ni mu ko war a fayee facture éclairage public nag mboolem commune yi nekk ci Sénégal état bi da ko jël en charge maanaam moom moo koy fay benn commune bu ko fay ci Sénégal amul benn commune boo xam ne mi ngi fay sa facture éclairage public amul ci Sénégal li nga xam ne amul ci benn dëkk nag mënul am Touba. monsieur le maire mënuñu laa invité te tamit waxuñu la arrivé président de la république nga xam ni ni mu ñëwee ndax ak teeru bi ñu ko fa def mu indi woon tamit boobu tamit andiwaat ay polémique yu bari ci politiciens yi. waaw jërëjëf loolu aussi arrivé président de la république ci en tant que président de la république bu ñëw ci événement bu toll nii 18 safar muy màggalu Touba defe naa ne man organisé naa ko bii mooy juróom-benneeli yoon yàlla dogal na man la ko sëriñ bi di wax par Cheikh Bass Abdou Khadir porte parole ne ma sëriñ bi nee na président day ñëw date sàngam lay ñëw nee na dafa bëgg nañ ko teertu ko teral ko tem ànd ak yar ak i teggin depuis 2012 bi président de la république nekkee ci bopp réew mi ba tey ak li nga xam ne jiitu woon na ko avant Macky Sall di ñëw ci mu yëg Abdoulaye Wade ci benn yoon la ma ko wax mais juróom benn yoon yi fi président di ñëw yëpp yàlla dogal na noonu la may def daf may woo ma ñëw bi mu ñëwee nag mu woo ma ñëw toog man ak Abdou Lahad Jaxate ak Cheikh Bara Matiley mu wax ma ko ne ma nag ma ne ko ndax am na changement wala amul changement mu ne ma déedéet ni nga ko daan defee noonu rek la defe amul benn changement sëriñ bi waxu ci benn changement lu dul daal na ànd ak ab yar ak i teggi bon ma organiser comme ni ma ko daan defee woote ñi nga xam ne ñoom laa ko seqat ñëpp responsable politique yi laay woo ak porteur de voix yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk ba muy chef du village muy chef de quartier muy responsable politique ñett ñi laay woo informer leen même département bi ñëpp laa woo sax waa Mbacké ak waa Touba informer leen ne message bi ma jot te mu jóge ci xalif sénat de Mouride ne leen nañu ko sëriñ bi nee na président dana ñëw alxames nañu ko teeru nañu ko te teeru bi na ànd ak ab yar ak ki teggin daal di commencé li ma doon def ci presse bi def communiqué yi ci organe de presse yi fa nekk yépp ma jox leen ko donc ñu nekk ci invité journalistes yi informer leen ko pour aussi ñu di ko wax ñu di ko waajal li nga xam ne moom lañ ko daan waajale mooy ñi nga xam ne dañoo sori te nga xam ne laaj na ay moyens de transport ñu war leen jëli ñu indi leen ba président di ñëw moment bi muy arrivé bu ñëwee ba noppi oto yi delloo leen ñu waajal loolu yépp ci programme boobu ci ku mel ni ministère de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye jàpp na ci bu baax a baax ku mel ni premier ministre aussi Talibé la jàpp na ci bu baax a baax ak Abdou Lahad Ka ñu daal di waajal ko seet mooy yi nga xam ne mooy war a def loolu ñu yëkkati ko joxe ko ñi nga xam ne ñoo war a jël oto yi ñu jël ko indi ñu teeru président teeru bu rafet comme ni ko sëriñ bi bëgg bu ànd ak yar ak i teggin donc ba moo tax muy réussite bu am solo wax ji ci juddu woon nag ñu naan waaw lii xew na ci loolu du man maa koy démentir dañu waxoon ne Cheikh Bara Matiley moom moo wax ne ki organe de presse bi ko génnee daf ne dañoo di Cheikh Bara Matiley moo wax ne sëriñ bi sensé na lii bi ñu yàlla dogalee toog ministère de l'Intérieur toog autorité yépp toog kilifay diine yi toog presse bépp toog Cheikh Bara ci mardi bi ñu ko xëy def levée de presse de bind ko ci journal Cheikh Bara Matiley moo jëlal boppam micro bi ci kanam presse bi yëpp ak autorité yi ak kilifa diine yi xamal ne tooñ nañ ko ki ko wax na loo xam ne moom
jotul waa ji yorul téléphone waa ji yorul téléphone am wax na loo xam ne tooñ na Serigne Touba wax na lu am démentir loolu nag bu ko Cheikh Bara waxee te Cheikh Bara bi mu koy wax Serigne bee ne ko nañ dem nu mu gën a gaawee dindi loolu nga xam ne dañ ko wax te amul ndigal la jot pour démentir loolu ñu daal di moo tax mu démentir foofu loolu tax rek ma def point de presse bi leeral nit ñi parce que askan wi dafa leeral dafa baax parce que naam man du ma nit kuy wax bariwuma lu may wax ci presse bi mais dafa am loo xam ne bu xewee nag yow mi mu concerné nga leeral naka la demee ak nan la procédure bi demee ba nit ñi seen bopp ubbi ko ci loolu ba bu ëllëgee bu ñu dégg ñu xam ne lii nit la koo xam ne day wax ay wax joo xam ne teguwut feneen loolu dafay mat a rafetal dafay mat a leeral c'est la même chose que ministère de collectivité locale xam nga moo ko jiitu une semaine avant ñu indi lu wax lu mel noonu ministre bi delsi dégg nga Abdou Lahad Seck weddi ko donc ñu démentir ko à une semaine encore lii amaat loolu moo tax aussi ñu doon leeral loolu ci kanam autorité bi noo koy jàngatee président kontaan na ci. waaw président kontaan na wax na ko. moom moo wax ne wax dëgg yàlla kontaan na trop ndax nit ñi teeru nañ ko bu baax a baax teral nañ ko aussi dugg dafa ba génn amul benn loo xam ne lu tegginuwul la wala lu ñu warul def la loolu amul bi mu ñëwee aussi ci diirab li mu fa def ci audience yi mu doon def nit ñi nga xam ne ñoom la doon recevoir muy responsable politique yi ak kilifa yi diine yi kenn ku ci nekk war nga sa cofeel ak sa jàpp ak sa engagement war nga ko président de la république ci ne ko wax dëgg ak ngir yaram ak tegginam ak aussi liggéey bu mu liggéey foofu ci dëkk bi parce que lu mën a xew bu fa gàññewul président nit mënu ko xam ci jëfam ak waxam Touba élection yi ñëw na gàññe na ko élection yi ñëw na président Macky Sall perte na ko loolu impacté wul ci jëfam wala waxam wala loo xam ne danga mën ne kii de wax dëgg yàllam ñii fii gàññewu fi waaye lii ak lii sur jamono bi mu ko perte jamono boobu la gën a jàpp dëkk bi jamono boobu la ëpp lu mu def jamono boobu la preuve la màggal ak daaw li mu def ren ci màggal gi moo ëpp téeméeri yoon li mu def màggal ak daaw li mu def daaw moo ëpp fuuf li mu def daaw jéeg te dafa perte ci référendum bi dafa perte ci élection député yi mais lépp teewul daaw moo ëpp daaw jéeg ren moo ëpp daaw kon nga xam ne li mu wax ne lu am solo la jàppuma Touba ci dama fi politique dama fi am lii def fi lii aw ma fi lii ma bàyyi fi du ma fi def lii kon nekkul ci loolu donc ci loolu nag lu am solo la aussi lu nit ñi nga xam ne ñi ngi réfléchir ak ñi ngi xalaat lu ñu def ci seen xel la parce que Sëñ Tuubaa moom ku ko lebal ker day dem mu fayal la guddi donc te am na quand même nit ñoo xam ne dañuy tenir compte di bàyyi xel bu baax ci acte yi nga xam ne day xew di analyser mbir mu xew mu nekk naka la demee ba tax na yaakaar naa ne gis na fa ay xarxanam yu ko ñëwanti gis na fa ay xarxanam yu ko gën a jàppaat ci surtout ci discours am bi mu def aussi nit ñëpp xam nañ ne boroomam yar ngi nii boroom mi teggee na ngi nii koo xam ne maanaam am na leneen lu mu téye dëkk bi lu dul ay affaire politique. dañ génn ci leeral yi nga xam ni leeral na ko ci bilan màggal gi waaye leeral na ko ci nga xam ni ñoom lañ yëkkati woon ci yoon wi nga xam ne ndigal ci la basé woon ba def loolu waaye tamit leeral na facture Senelec boobu nga xam ne bëri woon na coow lool ak fa mu mujjeeg ministre de l'intérieur waaye tamit li gën a am solo mooy teertu bi nga xam ne moom la ñu teertu woon président de la république ca diwaanu Touba nga xam ne lépp ci ndigal waaye tamit lépp ci boole la ko defoon ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom monsieur le maire Abdou Lahad Ka jàmm ak jàmm.